salaamaaleykum internetu KSTV Sénégal maa ngi leen di nuyu bu baax di leen di ziar naan leen tey nag ñi ngi fii si yëmbal jël si guddi àjjuma bi nga xamante ne nii ñi nga xam ne ñooy nooru 322 ñoo koy def guddi àjjuma bi nag simple ndax ku ne guddi àjjuma bi xam ne ñi ngi préparé wu seen li gàmm gi nga xam ne annuel yi nga xam ne chaque année dañ koy def muy li nga xam ne dañ ciy njukkal Seexu Tijaan tey nag dinañ leen jëlal guddi àjjuma bi jëlal leen lépp lu ci dukkee ak naka la ñuy préparé woo bés boobu nga xam ne 3 jours lay am ndax jeudi dañuy def guddi àjjuma vendredi ñu def xadarat juma li nga xamante ne ni mooy samedi nekk li nga xam ne mooy gàmm gi ñu koy def nag chaque année lan moo waral gàmm gi lu waral njukkal Seexu Tijaan di ngeen ci am lu leen leer léegi lay doon suñu jokkooweeg ñi nga xam ne ñooy seex yi tàllal leen suñu ay micro ñu leeralal ñu lan moo waral loolu Seex As Malick Dia di ko def ma ànd ak ci caméra bi nag ki nga xam ne mooy di jégoo waaye di jégoo namoon naa la lool nag nam nga may cadré waaye maa la xam naa ne ni ma la nammee yow noonu nga ma nammee yaa ma raw waaye war baaxul dégg nga waaw kay noonu la ñuy daal di duggoo ci biir rek jël gaa yi di jégoo nañ dem jël seexi waxtaan ak ñoom. fay bu baax a baax. ñu bàyyi la rek nga présenté wu. waaw man la Cheikh Abdou Aziz Samb di taalibe Cheikh Malick Dia borom Nouroulaye 322 ñuy waajal gàmmu gi di rafetlu seen teewaay ci bis bi wax ni yàlla na ngeen ko yàgg a teewee ci barke borom guddi gi di wax ni bëgg nañu kontaan nañ ci yéen yàlla fay. ngeen di préparé li nga xamante ne ni mooy gàmm yi ngeen di def chaque année tey mooy bés bu njëkk bi ak suba ak ginnaaw suba muy ñetti fan naka ngeen ko waajalee. waaw xanaa kay di ci woo jaamu yàlla yëpp di ci woo nit ak jinne ndax ki ni màggal daa njaboote nit ak jinne muy Cheikh na Tidiane kon ñu ngi ci woo mbindaa fu nu yàlla yëpp képp koo xam ne ab jaam nga rek wonan la ci waaye ni ñu koy paree du leen lu dul berndeel jaam ñi teral leen xam ne njaboot gi njabootu Cheikh na Tidiane la njabootu yàlla la njabootu yonent yàlla Mohamed la ku fi ñëw rek sa mbégte maanaam ci la ñuy dox ñun maanaam ci lu la teral rek ci loolu la ñuy dox loolu moo tax ndax bu doon ñun rek jëru ñuy njukkal ndax liñ Cheikh Tidiane defal mën nañ koo sug njukkal ci suñu biir néeg ñun waaye nag dañuy woo jaam ñi ban ñëw ñu njukkal lañu ko looloo waral ñu tànt di woo jaam ñi di leen teral ngir loolu ren la 15e édition ñu di ko def ñu sàkku tamit teewaayu jaam ñëpp ñaanal ñu yàgg koo teewee di ko def ci barke Cheikh na Tidiane borom guddi gi di wax ni bég nañu lool kontaan nañu ñu ngi woo jaam ñëpp ñu ñëw njukkal leenu Cheikh na Tidiane Serif radiyallahu taala anhu kon jërëjëf soxna si. bii mooy 15e édition bi ngeen koy def tey laataa ngeen di egsi ci 15e édition bi naka ngeen ko dooree woon. waaw wala laaxiratu xayran laka minal ula la yàlla wax mu ni sama tey ju ne day gàcceel démb boo xoolee béréb bi ni mu meloon ku fi ñëw gis ni mu mel xam ne mbégte yokku na kontaan yokku na maanaam leeru yàlla fépp fu mu ne du dellu ginnaaw day avancé rek waaye nag ba muy door metti woon na lool ban koy tàmbali foogoon nañ ne lii du dem waaye nag Cheikh Tidiane lu mu teg loxoom rek loolu dem
loolu moo tax contentement bu ne année bu ne day gën a yokku dañuy gën a bég dañuy gën a kontaan dañuy gën a njukkal suñu sang bi Cheikh na Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu kon nag bég nañu daal ba fu mbég teyam kontaan nañu loolu tamit rawatina yéen seen teewaay ñu ngi leen di sant bu baax di leen ñaanal bu baax a baax a baax barke Cheikh Tidiane jërëjëf soxna si. man la Toola Dia dëkk Yëmbal. yow yaay taxawu waañ bi chaque année bu gàmmu yi ñëwee nan nga ñu mën a wax ci waañ bi ak naka ngay taxawoo li nga xam ne mooy bernde yi ba mu jaar yoon. waaw maay taxawu waañ bi moom gëm naa ne depuis 2007 ba léegi ñu ngi ci biir Nuuru Laay di ci bay suñu waar daal di ci góorgóor lu ñu mën ngir jëmmi Cheikh Tidiane. jafe-jafe ngay am ci waañ. jafe-jafe gis nga xam nga nit ñi moom ku nekk ak jikkoom ku ne yamul mais wax dëgg yàlla jaam ñi moom bu Nuuru Laay xewle ñëpp a ñëw jàpp ci ak yéene sonn ci daj ci lu nekk daal moo tax yéen jafe-jafe yi daal tarul daal ndax jaam ñëpp a ciy jàpp tarul daal. boo leen dee après tey cin yi nga xam ne moom ngeen di teg ñaata cin la bu gàmmu gi ñëwee. bu gàmmu gi ñëwee dinañ teg 10 mbana añ teg 18 reer 18 mbana reer. tey boo leen ko tegee koñ bi yëpp da nga leen di tibbal wala waa koñ bi ñooy génn si ñëw añ si ak tamit ndax ñoom dañuy ñëw jàpp ci li nga xam ne mooy toog. waaw wax dëgg yàlla saa yuñ xewlee moom ñoom ñëpp dañuy bàyyi seen yitte ñëw jàpp ci moo taxit saa bu ñuy demee ñoom ñëpp dinañ leen tibbal ku nekk nga yóbbu sa kër. Nuuru Laay moom dafa yaatu ku ne am na si wàll ku ne la lay sa cër dañ la ko jox nga yóbbu ko ndem soob na yàlla. mbégte rek Cheikh Maguette Ndiaye laa tudd di njaboot ci Maulana Cheikh As Malick Dia mi waral njukkal lii ñuy njukkal Seydina Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu ta'ala anhu. njukkal li bi mooy fukki at ak juróom ngeen koy def. waaw bii mooy 15e édition bi ñu koy def quoi. tey nag lan moo tax ngeen jël da ngeen di njukkal Cheikhou Tidiane. waaw Cheikh Tidiane li tax ñu koy njukkal mooy leer gi nekkoon ci moom nga xamante ne bii moom la doonee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam yonent moom la jëlee ci yàlla leer googu mu rogalaat ko ba mu wàcc ci suñ sëriñ mooy Mawlana Cheikh Malick Dia radiyallahu ta'ala anhu Cheikh Malick Dia tamit nekk loo xamante ne bii ku ci gore la jël leer googu tàbbal ko ci ñun ñu feese ko di ko dundee muy leer goo xamante ne bii moo ñu génne ci lëndëm yóbbu ñu ci leer. leer gi nga xamante ne bi képp comme tàbbi ci yow yàlla jox na caabi àjjana ci sa loxo nga téye ko ci sa loxo ndax yàlla moom moo ni képp koo xamante ne bi dellu na ba xam ma bakkaaram yu njëkk ak yu mujj yëpp man yàlla dama koy jéggal kon loolu su la ko yàlla deflee rek jël na caabi àjjana teg ko ci sa loxo leer googu nag lan àndante Cheikh Malick Dia mu yëkk ci biir boppam di ko bànneexoo loolu doon njukkal ci moom mu def ko ci ñun tamit ñu koy bànneexoo di ko dund loolu moo waral nag ñu ànd ak moom ci njukkal gi mu nekk loo xamante ni bi ginnaaw bi mu feesee suñ biir ci njukkal ay seconde ci ay weer ci ay bis ci ay minute ci ay waxtu lu mu mën a doon looloo tax nag après nag ñu daal di koy génne ànd ci ak jaamu yàlla yi ngir ñoom tamit ñu mën a jariñu ci loolu ñu ànd ak ñoom njukkal ci Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu ta'ala anhu. Nuuru Laay 322 lan moo waral 322. waaw kon niñ ko waxee rek boo xoolee Nuuru Laay am na zahir am na baatin zahir bi nag li mu mën a jàngale ba nga xamante ni mën nañ koo wax fii ci caméra. boo xoolee ci chiffre arabe ci lettres yi lettre bu nekk dafa am chiffre boo xam ne moom la méngool Nuurullaahi nag chiffre yi ci lettres yi chiffre yi ci nekk soo ko composé moo lay jox 322 loolu nekk loo xamante ne bii lu zahire la beneen bi ci des mooy boo jëlee ñetti lumières yi nga xam ni moom la yàlla amee di ko doxee muy leeru al jalaaliya leeru al jamaaliya leeru al kamaaliya soo leen boolee tënk leen moo lay jox Nuurullah boo ko déchiffré leeru aljalaal aljamal alkamal moo lay joxaat 322 léegi nag loolu zahir la waaye nag ci baatin bu yàlla mayee jaam bi mu rañaane ba yéeg ci ñaareelu asamaan dana gis symbole bi foofu bu yéegaatee ci ñetteelu asamaan ba ca ñetteelu asamaan dana gis symbole 322 ni ko yàlla dencee waat ci ñetti asamaan yooyu mu nekk loo xam ne gën na profond loolu waaye lii lan mën a waxtaan ci lu mën a yaatu ci wàllu média moo tax foofu lañ ci yem incha allah. seen ndoorte ndax gëmoon nañ leen dëgg-dëgg. waaw ndorte gi métti woon na trop nekkoon na lu diis gan ndax yombul woon bërëb bii nga ñëw tey nga fekk mu nekk ay taax ci njëlbeen ay sàkket la woon mu nekkoon sàkket yoo xam ne nit ñi daan nañ taxaw fii ci bunt bi bon di am nu ñu jàllale ci ay kaddu peut-être bëgguma di ci fàttaliku ndax day mel ni li deesu woon démb da ngaa dellu di ci fàttaliku waaye comme laaj bi rek day wane ni njëlbeen gi nekkul woon loo xam ne lu nooy la tey nag ci ndimbalal yàlla ak ci wooteel yàlla ndax yàlla amul tànki ginnaaw tànki kanam la am te Cheikh Tidiane dafa waxoon ni leer gii ma yor képp koo xam ne wàcce naa ko ci yow
te coow li fekkaatuma biir Fès yow biir mbir moom doxaloo ko moo tax bi nga xamante ne bii yàlla dogal na Maulana Cheikh Malick Dia taal lii métti woon na loolu bu nekkoon ci jamono ya nga xamante ne bii daan nan rey nitu yàlla yi kon yaakaar naan du dund ba tey bu fekkoon jamono yi nga xam ne daan fekk nitu yàlla yi di leen sànni ay xeer kon du dund ba tey waaye tey loi dafa am boo amee loo xam ne teg nga ko ci kaw nit ñi rek loi day da sa kaw moo tax nit ñi ragal lu bari waaye ay xeer doon nañ ko ci daara ji nit ñi taxaw nañ ci bunt ba taay sànni ñu ay xeer taxaw nañ ci bunt ba taay saaga ndey tey daara ji nga xamante ne bii bitti bi waa koñ bi ñooy ñëw di ko bale waa koñ bi ñooy ñëw di togg di def loolu yëpp bu njëkk cheikh bi bu daan dugg si fii suñuy loxo la ñuy puus suuf pour moom mu mën a jàll ndox mi ñu ci doon sotti pour bañ mu jaar fi yooyu nekkoon ay métit fii nga gis ni tey mu doon taax fi lan daan tiim di ci sotti mbalit mi di fi nekk suñ fippoo nii dañuy dem ni pour kaas loolu mu ne bu leen kaas loolu yonent bi moo ma gënoo moo ma ëpp cër ca yàlla fop waaye buntu këram dañ fa daan sotti mbalit def fa ay dëkk mu génn dëkk yi di ko jam mais terewul kakka daan defal bi mu feebaree yonent bi dafa jël tànkam dem seeti ko ngir lan jikko ji tedd ji nga xam ne bi amee na ko jikko yooyu yonent bi amoon man Cheikh Malick moom lay jéem a roy moo tax lii bu leen ci wax ndax bis dana ñëw dana jeex ñii di ko def bis dana ñëw ñooy gàddu seen i bale ñooy gàddu seen lépp ñëw di defar daara ji kër yi ngeen gis yëpp dal lay mujj jee bu njëkk potu ndaa kenn nanguwuñu koo abal waaye tey kaay ñu abal leen suñuy saal kaay ñu abal leen suñuy néeg kaay ñu abal leen suñu kër moom la jaamu yàlla yi di wax kon loolu li muy tegtale mooy ñooñu dañoo xamul woon waaye bonuñu nit ñu baax lan ndax sut baaxul woon tey duñ ñëw xam ne yow mii li nga nekk dëgg la ñu ñëw di la ci jàppale waaye ñàkkoon a xam moo indi réeroo ak ñàkkal lumière boo xam ne leeroon na seen bopp moo indi lii waaye lii mooy saaw yi nga xamante ne bi képp ku doon yonente jaar nga ci képp koo xamante ne bi doon na la woowee waayu yàlla jaar nga ci mbir mi amul ci ku mën a neexoon Seydi Hadji Malick dañ koo génne ca njarde gam juddoo ni ko génnal fii wàllu yàlla doo ko fi waxee Serigne Touba dañ koo génn fa mu dëkk mu génn foofu dem fa mu xam se ni mooy tey fii mu sos muy Touba Baye Niass kër baayam lañ ko génnee mu dem taal fa nga xamante ne mooy dëkk muy Koosi kon amul ku ci mas a yor loo xam ni génnewul la ñoom ñooñu tey ñuy wax ni Baye Niass a fi ne Serigne Touba fi ne Alaaji Malick ña fa ne seen i mbokk ñoo leen génne woon seen i kër Cheikh Malick nag daa tombeek jamono bi nga xam ni loi am na ba kenn mënu koo génne këram kenn mënu koo génne bërëmam waaye dana la embargo ci seen i jëf embargo leen ci seen wax embargo leen ci mbir mu nekk waaye nag bu yàlla demee ba na ma leeral ay mbiram incha allah da koy leeral te boobaa xolu jaam yëpp daan leen nangul moo tax ñëpp nangul nañ ko te yàlla tax. ñëpp nangul nañ ko te yàlla tax tey biñ fi ñëwee fekk nañ fi baatu laa ilaaha illallah moom ngeen di ëpp li ngeen di zikkara tekki Seexu Tidiane ngeen di njukkal tey dañ naan kon sëñ bi Seexu Tidiane moo ko defar tey bu ñu nemee ci biti dégg yenn rumeur yi ñu ne tey yàlla yéen tey loolu lan moo tax ñu leen di méngaleeg baatu yàlla ndax da ngeen a gis yàlla wala lan moo waral loolu. waaw ndax yàlla rek la ñuy wax yàlla rek la ñuy dund yàlla rek lañ gisuñu leneen yàlla rek la ñuy dégg yàlla rek la ñuy xalaat yàlla la ñuy jëf ci yàlla la ñuy jox suñu lépp yàlla la kon suñu waxul yàlla la ñuy wax. moo weddi kàddu googu. dama koy dëggal yàlla pire et dire Cheikh Tidiane moom moo ni woon du feextu du fatan waahida li hadaratil ilahi munzu ana yaafi fa saara awali axiri wa axiri awali wa kulli juz'i wa juz'i kulli fa sirtu ana huwa wa huwa ana Cheikh Tidiane moo ni ci gendeeku man Cheikh Tidiane ci laa yeggee ci yàlla ba mujj sama lépp di sama xaaj di sama lépp ma mujj doon Cheikh Tidiane doon yàlla di man suñ sëriñ Cheikh Tidiane moo ni man mu mujj doon yàlla fa surtout ana huwa man mujj doon yàlla wa huwa moom yàlla ana muy man loolu nuñ koy tuddee Cheikh Tidiane moom dani mooy yàlla damay bañ a wax lu ëpp ci média yi mais suñ sëriñ moom Cheikh Tidiane bu nit demee ba man ñoo weddi ni ñun dañoo yegg ci yàlla gis yàlla ku mën a dégg yàlla mën a gis yàlla te yàlla moo ni laa yazaalu abdi yataqarrabu ilayya bi nawaafil xataa akuna lahu ma nekk loxom nekk géeminam nekk bakkanam nekk bëtam ba muy gisee nekk noppam yu muy déggee waaye yàlla bu fekkee moom muy gis boppam ci ay bëtu boppam ndax mënut a gis boppam kay mën naa gis boppam moom yàlla li ci nekk kay mooy naan nit ki buy dund mënut a gis yàlla waaye ku dee gis yàlla te yonent bi nee woon na muutoo xam la anta mootoo dee leen balaa dee di ñëw ñun nag deegoog ci deegu lan la mooy dee ci laa ilaha illallah kon ku dee ci laa ilaha illallah dekki fa yàlla kan ngay gisaat bu boobaa da nga gis yàlla moo tax Seydi Hadji Malick woon àjjana lan fay wax neex na lan fay digal neex na mais Seydi Hadji Malick man li ma dàqal mooy gis yàlla loolu junj la mu ni lawlaa sukunul alamina
lawlaa sukoonul maalimina li gayrihi mu ne la raahu iyaanan bal ilaahu qarib Alaaji Maalik moo ko wax mu ne bu dul woon jéng doomu aadama yi ngir occupation àdduna mu ne la raahu danañ gis yàlla iyaanan ak seen ñaari bët yi loolu lan la Seydi Alaaji Maalik moo ko wax de borom Tiwaawan mu ne bu dul woon occupation doomu aadama yi la raahu danañ gis yàlla iyaanan ak seen ñaari bët ñu ne ko ndax lan mu ne bal ilaahu ndaka yàlla xaribun moo gën a yomb xaribun lu jege la mu ne tànk nit may ko ndox mu naan mu ne wan ko yàllaa gën a yomb Seydi Hadji Malick moo wax loolu Serigne Touba wax ni képp koo xam ne dund nga ba dee te gisoo yàlla mu ne bu boobaa yow murtad nga Serigne Touba ko wax mu ne képp ku dund ba dee te gisoo yàlla fa huwa murtadun jahat mu ne kooku ko murtad la waaw kon bu Serigne Touba waxee loolu Alaaji Malick wax loolu Baye Niass daan ni man li ma yéem du ñàkk a gis yàlla de waaye gis leneen du lu yàlla moo ma yéem ñu ne ko ndax lan mu ne mooy laa ilaha illallah dara amul ilaa allahu ndara yàlla huwal awal moo njëkk wal aaxir moo mujj wa zahir moo feeñ wal baatin moo nëbb te awalug yàlla nangu nan ko ni yàlla moo fi jiitu lépp aaxiroom nangu nan ko ni yàlla moo mujj waaye zahiru lu feeñ lu koy gis bët lay doon kon nag yàlla bu ne maay zahiru kon bët a koy gis moo tax mu ne lillahi al masriq wal maghrib fa ayna maa tuwalla fa sa mooju laa maa moom penku yi moom sooy fu waay mën a tourné sama jëmm ji ngay gis man yàlla kon kay kun gisul yàlla lu ñuy gis leer boo gisul yàlla looy gis xam naa ne man ak yow xajuñu ci interview émission la ñu xaj waaye nag nga may ñu rek ci ki nga xam ne mooy jëmm ju tedd ji waral li muy Cheikh Ass Malick Dia tey lan nga ñu mën a wax ci moom. waaw ku tedd kii de mooy sauvetage jamono moom mooy ndono Cheikh Ahmed Tidiane moom moo ndeynoo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy xalifa yàlla bi fi tey ci kaw suuf moom mooy ki nga xamante ne bii ñëw na te mission am lenn rek la mooy fexe ba lëndam tuxu leer gane si jaamu yàlla yi jaam yi nekk ci ñi nga xamante ne bii mooy ñaawteef yëpp mën a génn ci ñaawteef mën a dem ci mbaax mooy yor mission bi nga xamante ne bii leeram googu ci képp ku ko wàcce ci yow darajey lesi laa ilaha illa boo bëggoon bon doo ko mën mbaax rek mooy mën a nekk ci yow ndax leeru yàlla képp ku mu feesa ci yow mënatoo dox ci leneen du lu yàlla mënatoo dund leneen du lu yàlla mënatoo jëf leneen lu mooy yàlla leer googu na la Cheikh Malick Dia yor nekk ci jamono nekk ci société bi fekk ñoo xamante ne bi ay agresseur lañu woon fekk ñoo xam ne ay tuxkatu bon lañu woon fekk ñoo xam ne ay jaaykatu sàngara lañu woon mu jël leen defar leen ci yàlla ba ñooñu yàlla lu dul yàlla gënalu leen yàlla rek moom moo leen ñor kon mission Cheikh Malick Dia loolu la nit ku baax la nit ku dal la nit ku yaru la lu ko waay mën a seedeel nga wax ko ci àll bi boo ko gisee da nga naan gisuma ku ko gën a yaru gisuma ku ko gën a yaru gisuma ku ko gën a bëgg Cheikh Ahmed Tidiane gisuma ku ko gën a xam yàlla kon ñetti seede yooyu rek dafa doy rasulullahi mukammali salli ala muhammadin safil wara mukammali salli ala badri tamam khairil anam mubajjali rasulullahi mukammali salli ala muhammadin safil wara Bët Info KSTV lii lañ leen jëlal si woon tey fii ci Yëmbal muy guddi àjjuma bi nga xam ne mi ngi préparé li nga xam ne mooy gàmm gi dégg ngeen seex yi lu ñu wax leeral nañu bu baax a baax li nga xam ne mooy nooru laahi 322 leeral nañu bu baax it kan mooy Seexu Tidiane ak li tax ñuy njukkal ki nga xam ne mooy Seexu Tidiane ma àndoon ak ci caméra bi Babacar ak ki nga xamante ne nii moo di DJ Go ma leen di jaajëfal bu baax a baax a baax merci beaucoup DJ Go merci beaucoup Babacar ñu leen di jox dig daje rek ba beneen yoon ak leneen luñ leen war a jëlal DJ Go am naa la de